Assalamualaikum sëñ bi ak lay ziar bu baax alhamdulilah xam naa ne de kii bi ma joxoon noonu yaa cuuraay bi ma joxoon noonu di sëñ bi seet xam naa ne de danga wax ne xaar ba ma ñëw ma dem waaye dama wóorul xam naa ba tey yaa ngi foofu xam naa ne waaye daal man waxuma la man sama jëm bopp waaye daal am néeg bi ma tëdd ma am nañu fi am na ku fi tëdd nooro ci néeg bi waaye li ci gën a yéem mooy ki rek guddi gi ma xam ne maa ñëw rek ma am engagé si guddi gi rek ma taxalee ko doole sëñ bi daal affaire bi kii lool waaye daal ci guddi gi man moom yëg naa ne moom ay mbir yu bare bare moom ñëwee na ma ci gént waaye li ci gën a yéem mooy man bi ma avant may nalaw rek am na sëñ bi ma tëddaloon moom moo njëkk a tëdd nalaw waaye man yëg naa ne moom mi ngi wax waxtu goo xam di am na ku muy waxal moom wax joo xam ne yu yéeme la wala la si dama il faut que ma wax la ko loolu moom sëñ bi mënu ma ko nëbbale waaye daal xam naa daal kere guddi goon na sëñ bi xaw naa tiit lool dama xëy dama lii daal sëñ bi dama jeexoo tiit lool sax mais lii daal sëñ bi est-ce que naa ko ëwaloo taxalaat waaye daal boo léegi daal sëñ bi si moom daal xam naa ne daal ak tawfiix lool tawfiix na de maa ne daal xam naa ne daal moom ku ci amagut moom war na ci am moom yi daal sëñ bi la ilaha illallah ak tawfiix de li muy dindi de moom kéem daan dëgg la moom waaye lii daal sëñ bi moom la ilaha su ma ko taalee daal dafay oyof lool sëñ bi wallaay la ak tawfiix lool xam naa ne daal bu fa ñëwee dana moom maa ngi sàkku ndimbal daal bu fi ñëwee daal moom ma yëg ko rek ñëw ndax am na lu may yëngu te yàlla dogal na daal maa ci gis bunt xaw a gis bunt naa yokk ma ci dimbali rek xam naa ne wallahi insha allah xam naa ko sax def naa leer waaye dama ne yëg naa ne moom kooku moom mi ngi ay àndoor moom mi ngi doon kiyante ak moom waaw ñoom ñaar moom daal xam naa ne moom ñu doon tàgguwante moom lu ci mën a xew man kay wax ñoom bi dama yéem lool sax ma ne ko daal mooy kim daani rek wala la sim waaw sëñ Cheikh Bamba ñu ngi lay siyaare bu baax alhamdulilah mbaa yéen a ngi ci jàmm xam naa vocal bu njëkk bi xam naa xale bi doon tari daa mel ne moo ci xaw a baatam fees lool macha allah waaw sëñ bi cuuraay li day xam naa ne sax danga koo taal ci ñu la boo ko taaloon fu ñu la miin dëgg ba keroog xet gi jeex tàkk dañ koy tudd waaw daanaka ku ñëw rek dana wax li xeeñ cuuraay bi xeeñ koo ko taal rawatina nag maam nga taal ko ci koo xam ne daam ay àndandoo maam moom da ko yëg bu baax a baax tey dalay ak liñ naan ak woyof moom surtout bala ngay tëdd nii léeg-léeg taal ko moom boo tëddee nelaw da nga yëg da nga xam ne lii moom macha allah waaye nag boo koy taal mën ngaa taal tuuti rek jurul di ci taal jurul di ko defee kii mën ngay def par tuuti rek waaw mën ngay def par tuuti rek waaye wax dëgg yàlla de moom lu am doole la daal cuuraay bu am doole la bu am doole la waaw am na solo lool wax dëgg yàlla moo tax sax daanaka fi mu toll la ma ci liggéeyoon daanaka kii na dama ko bëgg a liggéeyaat kiyaat ko ci semaine bi xam naa ne incha allah waaw waaye moom macha allah xam naa nag ñëwaguma waaye naa ñëw fan yi su ma ñëwee rek man dinaa la woo incha allah. asalaamaaleykum sëñ Lamine lay ziar bu baax bàyyi am si jàmm rek kii bi cuuraay bi baax na lool sax waaw soo ko laalee moom soo xëyee moom di nga sant sa yaram mu koy xëy moom macha allah baax na trop sax waaw bi ma joxoon dem daal waaw am na solo lool macha allah. na nga fexe ba tàmmal sa làmmiñ wi wax lu baax saa boo ñëwee ci nit na nga ko nuyu bu la jëkkee nuyu na nga ko delloo nuyoo booy nuyoog nit di saafaanteeg moom na nga dëgëral sa loxo ci loxo waaye bul fef sa loxo fef bu gaaw noonu la jàngalee teggi ni diisoo bul dugg ci ab néeg mukk ci lu ngay diisoo bul dugg ci néegu jàmbur di teen di xool fa la neex nga xool fa booy ànd it bul ànd ak ku dese bul ànd ak ku bari xeemamte bul ànd ak ku iñan booy toog bul toog ak ku dul koy dolli ko ci moom diine mbaa am xel